asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu sama soppe yi maa leen nuyu di leen ziar bu baax di leen dalal seen chaîne YouTube yi ngeen xam ne yéen a ko moom muy chaîne boo xam ne dañ fiy séddoo xam-xam biy jëriñ incha allah fan yii yëpp maa leen doon jox luy rataxal diggante incha allah ñu continuer rek di leen wax ne àddina yemul foofu àddina kaaraange si la bokk ak ubbeekaay ak mucc. moo tax tey incha allah ma indi leen kaaraange goo xam ne bu soobee yàlla bu ngeen fexee ba jëm koo def bu soobee yàlla ak yonent bi di ngeen gis ay soppeeku di ngeen gis ay changement seen mbiru bopp moo xam nit pare pour fexeel la pour bëgg laa lor wala pour bëgg laa gaañ am na ñoo xam ne dañuy ñëw gis la ngay am duñ la yéene sa am-am nga gis ñoo xam ne lay fekk si dara bëgg la koo yàqal moo xam si diggante moo xam sa bërëbu liggéeykaay lu mënti doon loolu nag laa leen indil tey pour bëgg ngeen. bàyyi ko xel te ngeen xam ne kaaraange mooy lépp kaaraange soo ko amul amoo dara ate balaa nga daan da nga fay nekk balaa ngay tal am da ngay am kaaraange da nga am wér balaa ngay tal nekk si diggante bu neex da ngay am kaaraange da nga am wér ndaxte yooyu yëpp boo nekkee si diggante bu neex wala nga am alal wala nga am leen a gàññ itam te amoo kaaraange day mel ni amoo dara ndaxte lu ñëw rek da lay yomb daaneel lu ñëw rek comme ngelaw rek fekk fa benn kii day ñëw rek ëpp ko mu dem kon nag bàyyi leen xel li ma leen a jox nii incha allah. képp koo xam ne son noonu la fas yéene taxaw pour yàqal la moo xam lu mu mënti doon incha allahu rabbi du mën si yow dara du ko mën si yow dara lii man maa leen ko wax lii fas yéene leen ko ngeen def ko te bu ngeen ko defee bu soobee yàlla di ngeen gis résultat yi ma leen wax dégg ngeen incha allah kon da ngeen di bind yaasin boo defee allahu kun bisimilah rahmaani nga bind yaasin wal quran hakim innaka la mina mursalin ala sirati mustaqim ba mu jeex mais nag si diggante ayat yaasin yi aaye boo jot da nga siy def waradallahu lazina kafaru bi xayzim la yanaalu xeyran wa kafallahu muminina qitaalan wa kaana allahu qawiyan azizan moom ngay rabalante si ba'da kulli aaya maanaam aaye boo jot comme maanaam nga def yaasin nga def waradallahu lazina kafaru ba mu jeex nga def wal quran hakim nga def waradallahu lazina kafaru ba mu jeex nga def innaka la mina mursalin dégg nga def waradallahu lazina kafaru ba mu jeex nga def ala sirati mustaqim nga def waradallahu lazina kafaru ba mu jeex dégg nga ba yaasin bi jeex tàkk maanaam aaye boo jot da nga ci def waradallahu lazina kafaru bi xayzim la yanaalu xeyran wa kafallahu muminina qitaalan wa kaana allahu qawiyan azizan ba mu jeex tàkk bu ko defee ba yaasin bi jeex aaye bi dina ñëw seen écran bi waaw aaye bi ngeen war a rabalante ak yaasin bi maanaam aaye boo jot aaye baa ngi nii muy waradallahu lazina kafaru bi xayzim la yanaalu xeyran ba mu jeex wa kaana allahu qawiyan azizan foofu la jeexee léegi nag aaye boo jot si yaasin rek da nga ciy dugal aaye bi nga demaat si beneen aaye teg si aaye bi demaat si beneen aaye teg si aaye bi ba yaasin bi jeex takk su ko defee incha allah mbind mi dana xaw a bari nag nga jël ko xooj ko boo ko xoojee nga ut xeer yi dina ñëw si kanam xeer bu mu mënti doon baax na mooy xeer yi rek xeer yi dëgër yi doj yi nga ut si lu mat 111 xeer nga boole ko ak saafara si da nga koy xooj ak saafara si 111 xeer yi ngay xooj ak saafara si dégg nga su ko defee nga koy sangu juróom-ñaari fan soo paree nga jël xeer yooyu noonu nga gas ko suul ko wala nga sànni ko waaw incha allah su ko defee ba soobee yàlla yonent bi da nga mel ni doj da nga mel ni xeer kenn du mun si yow dara moo xam nit ñi di la fexeel moo xam nit ñi di la jugal moo xam nit ñi di def si yow ay mbir moo xam tey nit gis la rek neexoo ko rek mu ne kii dama koy gàllankoor wala nga gis nit ñoo xam ne seen làmmiñ day am tooke ñii seen bët day am tooke lu ñu gis mu yàqu lu ñu wax mu yàqu buñ la gisee di la móolu soo amee ñu nekk di ngawte sa làmmiñ bi boo nekkee si diggante bu neex yow ak sa borom kër wala yow ak ki nga bëgganteel wala yow ak sa xarit wala nga nekk nit si relation bu neex nga gis am ñu taxaw fële dégg nga añaanee la ko di la si móolu ñii di si def ay mbir bu ko defee incha allahu rabbi dara duñ ko mën si yow dégg nga da ngay mystiquement da ngay blindé wu te loolu dafa baax ci doomu aadama dégg nga jamono jii dañoo toll jamono joo xamante ni nga nit ñi dee gi gaaw na yàlla nag mooy reyee dëgg la waaye nag nit ñi itam seen loxo jiw seen ñu si bëri ñoo xam ne tey da leen faagaagal da leen a xeex bu tëral leen kon nag moytu leen loolu ngeen bàyyi ko xel te ngeen xam ne adduna bi limité wu rek si ay mbëggante limité wu si ay ut alal wala nangam waaye nag kaaraange si la bokk moo tax nga mën a gudd fan moo tax nit ñi tey bu ñu lay fexeel duñ la mën a jàpp te lii weer bu jot chaque ñaari weer wala chaque benn weer war ngeen ko war a mën a def dem fay xaalis ñu defal la lii moo gën dégg nga wala nga defal ko sa bopp xeer yaa ngi nii gis ngeen voilà lii nag ñun nañ koy jëfandikoo dafa bokk si lu ñuy jëfandikoo ñu ne nag niñ ko ñëw séddoo ko ay yéen ndaxte comme li leen ko waxee woon rek lépp loo xamante ni nii ñu ngi koy jëfandikoo di si gis suñ bopp danay ñëw séddoo ko ay yéen tam ngeen di mën a gis seen bopp dafa ko seen bopp dafa ko seen njaboot
su ko defee incha allah ñëpp mën a jëriñu si zaahir ak si baatin kon ñu ngi leen di ñaanal gudd fan ak wér di leen di ñaanal yàlla làq leen fu yàq yeggul képp koo xam ne mu ngi leen di jugal di leen di def na ko su dundoonu si bànneexu bakkanam yal na ko yàlla faagaagal yal na yàlla dama dooleem yal na yàlla jàppale leen si zaahir ak si baatin guddal fan yi wér cër yi yokk xéwal yi rataxal diggante yi si néegu sëy yi rataxal diggante yi si ay am di jàmm ay xarit dégg nga rataxal diggante ay wayjur ak doom rataxal diggante itam maga rak ak yi ni mel daal incha allah kon tey lii laa leen indiloon incha allah maa ngi yem fii di leen jox daje bi suba jàmm incha allahu taala asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.